dama gis artiste comédien yu mag jaar fi musu ñoo am rang musu ñoo am 8-8 musu ñoo am sax R12 xale yi nga xamante ni tey mooy artiste comédien yu ndaw yu ñëw kenn ku ne di dawal ay 4x4 ak defi est-ce que du li nga wax noonu ci wàllu fulla ak fayda ak jom moo waral ñu am loolu. loolu mooy c'est normal parce que tey jii man yéene naa artiste comédien yëpp Sénégal tey jii ku si nekk bay boo ko gisee mu ñëw la moom immeuble bee moom oto 50 millions bee man foofu laay séntu artistes yi parce que nit boo gëmee sa bopp lu ne dara jomb la mais boo wàccee sa bopp wayedil sa bopp doyedil sa bopp kase 3000 sa doo ko am nga ni ma boo wayedilee sa bopp doyedil sa bopp xeeb sa bopp kase 3000 doo ko am te attention li si gën a garaaw mooy ñun comédien am na si ñoo xamante ne ñu ngi def loo xamante ne ëllëg sóoraale wuñu seen doom ak seen sët loolu lan la mooy comme yi ñuy def yi xewal lekkante bi bañante bi seen biir boo leen ñu wax dëgg nga ne dama laa bañ boo koy wax dëgg di koy teg si yoon mu ne la non sa noonu la daf may iñaane fekk yow loolu moo koy defal ëllëg bu mu xool nii rek nii rek mais ëllëg la nga koy sóoraale avenir parce que ñu ko am ay doom am ay jabar am ay xarit am ay soppe dëkk foo war a fu baax est-ce que comprendre nga tey jii amul benn comédien boo xamante ne day ñëw buntu këram ñuy taxawaalu buntu këram pour dimbal ñun war nañ am statut boobu kenn si ñun mu ñëw war a taxaw assemblée di kaas tey jii Macky Sall war na jël benn comédien teg ko assemblée bu ko neexee waaye fii ñu ngi def nii waxuma la assemblée sax waaye école sax duñ fa jaar parce que damaa gis ancien couloir yi nga xamante ne ay artistes comédiens la ñu woon seen mujj gis nga ni mel ñu seetaan leen ñii naax saay nañu ñii suñu borom moom leen ñii ba léegi nii amuñu si. waaw parce que ñoom grand yi liggéey nañ ñu war a liggéey donc da ngay xoolee comme lamb rek lamb bu njëkk 150 millions ak ay nag léegi lamb bu ñëwee bay teg ay 150 millions kon nga xam ne lamb évolué na kon ñi nga xam génération bi nga xamante ni ñëwoon nañ ñoom ñoo ko évolué léegi nag comédie ñun génération bii nga xamante ñoo mujjee ñëw ñooy dawal ci 4x4 yi rafet yi ñooy tabax kër yi ñooy soxla yi rafet yi ñooy maye xaalis ñun ñooy maye ay social loolu laa gëm te loolu lay demee.